bay te mu am engrais de fond ci diiru ñaar ba ñetti fan laata ma ji ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. bu dee toolu ceeb mbokk dugub gerte boo xamante ne mus nañ cee bay damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko jàppaleen ne NPK mooy azote phosphore potassium damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da nga bokkul ak kenn ci téléphone rek bàyyi ko ci loxoom Touba Kër Niang communication chez Mamor vente en gros ak demi gros lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash card écran connecteur chargeur back cover habillage accessoire pour bépp réparation wu téléphone loo soxla ñu réparer la sa téléphone matériel ba moom am na ko maam dafay dem ba Chine dem Dubaï indi marché. tey macha allah ngay bàyyi lépp ñëw wuy si sa diggante ak Lamine Golo avant tout. waaw Lamine moom bu ñu fi teewee aussi tamit loolu moom kenn du laajte lan moo waral loolu ndax suñu bis yee gën a diire gën a yàgg xam nga di diir ay 6 mois ay 5 mois ay 4 mois maximum ba 3 mois chaque fois day ànd ak yow ci sa liggéey xam nga bàyyi ay njabootam kon bisam bii nga xamante ni benn fan la ñu ngi ko ciy ñaanal rek njabootam bi yàlla dem ba bañ koy muuru mi say. aussi ñu koy ñaanal dem bi dem ba ko tuddee doom aussi tamit loolu tamit ñu ngi koy ñaan di ñaanal Lamine moom soxnaam mi yàlla suñu borom gën leen a boole xam nga di ko ñaan yàlla may ko xolu muñ ndax ni ko baax la aussi waaw. loo mën a wax si moom lan moo la gën a neex si jëmm jooju. ku bëgg avancement doomu aadama la waaw Lamine booy nekk ak moom booy xaw a yàfu sax dana la xas pour nga gis sa bopp rek pour uniquement rek nga yokk sa jom wala nga yokk sa courage aussi pour nga mën a modifier sa bopp. waaw parce que moom dëgg yàlla boo dégloo ay waxam wala boo ñu waxtaan sax da ngay xam ni carrément lim la yéene aussi yéene ko sa bopp. Sa Thiès sa diggante waa Guédiawaye wax naa la ko keroog xewaloo kenn bisam képp ku aaye ku ne da ngay dagg sa lépp ñëw wuyu si boobu lan mooy sa secret lan la saa. sama xew bu mujj bi rek ñoom ñëpp dañ maa ñëwal te defalu ma leen lu tax ñu ñëw sama xew nit nag nit rek la mën a doon te nit ñi tey garabam aussi te ay frère lañu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. kon mënuñu ku ci nekk la nga xew la ñu bañ la ko xeebal waaw. question Bamba bi moom laa leen njëkk a posé Bamba ne na lan nga doon xoolee ba Bombardier rëcc la dem jëli rek. loolu moom pour man jaruñu ci waxaat ndax wax nañ ci waxati ci waaw ñu baal ma daal ci close boobu nañ ko bàyyi Bomba Reug rek ñoom ñooy bëri xam nga di leen ñaanal combat wu aussi ñu yeggale ko ci jàmm waaw que le meilleur gagne. combat bu ñëpp doon xaar bis bi ñëw na la 5 yaakaar na ay waxtoo si des Ama Baldé Modou Lo noo gisee combat bi. am na ampleur. combat la boo xamante ni day bokk ci combat bi marqué histoire bu dul boo xamante ni kenn dootu ko fàtte mukk ba keroog yow ma xiyaam waaw damay ñaanal nag yàlla suñu borom may Ama Baldé ndal bu set wicc ak ndam bu set wicc. waaw ndel bu set ak ndam lu set. waaw ni ndel bu setee ni ndel waaw moo daan rema noo ma jaaxal moo daan la faral Ama Baldé. moo daan faral Ama dafa ndelu rek. moo daan anta musul ndalu déglu fi rek. musul ndalu. mooy sa danse la rek ndel yee day rek. watu ndel de léegi naa 750 sa di nga wat. mais ñooñu gisee ñoom ñaar seen forme après seen open de presse. nice gis naa Modou dafa woyof aussi gis naa déplacement mi gaaw na trop mais Ama Baldé tamit aussi gis naa forme bi mu yor baax na trop forme baaloo dëgg yàlla lu mu bëgg a def dina ko def. Modou Lo si diggante Ama Baldé est-ce que arrangement waaw loolu la xam nga am na yoo xamante ni moom da nga koy bàyyi ak seen dirigeant xëy na moom loolu moo ko arrangé moom la def Ama Baldé tamit du ko arrangé moom la def aussi waaw. lan mën na am xeex. bëri door lay doon. mais xeex bi gars yi gëm naa ni xeex moom ci Modou Lo laa gën a foog moom dama gën a foog mu saxal xeexam mais Ama Baldé moom ragal naa ni mën na xeex mais dañ ci bëri la jëm. ku la xamul ak Ama Baldé sa frère la parce que moom ngay ñaanal dem chaque instant est-ce que combat bi Sa Thiès ak Ama Baldé jot nañ ci laale yéen ñaar ba nga sant ni ci am na doon. encore daal du ñu wax lépp waaye lépp luñ ci mën pour mu am ndam wax dëgg yàlla nañ ci dox te dëgg yàlla moom laa yéene ndam
su ma doon bëree man ak moom rek wallahi lazim dama koy ñaanal yàlla may ko mu am ndam sama kaw waxtuma la kay. mais confiance bi muy dégagé si diggante mag mbër bu mel ni Modou Lo bëreeg ay ndaanaan yu ne daan ay champion yu ne est-ce que tamit bëreeg Modou Lo laajul benn genre comportement mais benn genre respect bi nga xamante ni da nga koy am si diggante ak moom. non maa gën a respect gëwuma ni dox na sax seen diggante. confiance bi muy dégagé si diggante mais confiance mooy yo tey nit bu lay supporté wala ñu am combat boo xamante ni surtout DER bu mu toll ah bu ko nit ñi di seen tamit aussi coow li ñoom ñoo koy bàyyi te Ama Baldé yàlla moo ko moo ñaane coowu làmb waaw heure bu jógee nit ñi dañuy jug Modou Lo heure bu jógee nit ñi dañuy jug waxtaan dafa war a neex te kenn bañ a manque de respect sa morom te gis naa loolu lañ leen def ñoom ñaar. lamb ñu bëri jàpp ni lambu coow lay doon maanaam côté supporters yi ba ñi nga xam ne am na amateur yi nga xam bëgg nañ ñëw làmb ja mais dañuy xalaat côté insécurité bi tey boo am message bi ngay lancé par rapport ak loolu rawatina ñaari camps yi seen ay supporters boo leen doon conscientiser tey lan nga leen wax. conseil bi ma doon njëkk a jox man doon sama sago kii di promoteur bi 10 combats laa dégg la 7 la 7 sax du yoon. du yoon 7. non. pour yow daa bëri. pour man dafa bëri. ndax lan. yow ban supporter moo fay ñëw di xaj supporter Ama Baldé di ko xajal amul côté Modou Lo kan lay xajal dañu waxante dëgg amul mënoon naa jël 3 combats ak benn combat spécial ak grand combat bi mi 5 combats da combat bi bu jëlee jeex pour man moo gën que muy guddee jeex sama xalaat bu gàtt nag promoteur bi na ma war xaalisam di teg moom la engagé mais man dëgg yàlla bu doon sama sago combat yi ci yëpp mun naa néew benn combat bi moo fi andi ñëpp. képp nag ñi am jàmm Sénégal mën a féex combat boo xam ne 5 ay quoi 3 ans jàpp mooy loolu waaw loolu nag day basé wu ci ñaari camp yi supporters yi ñu ñëw fair play comme yàlla def na Pikine ñoom ñooy dalal waa Parcelles xam nga fair play bi aussi ci ñoom lañ koy njëkkee xam nga ñu fair play rek xam ne làmb mooy loolu mais arbitre bi tamit na vigilant bu mu yàq làmb ji waaw damay bañ comme ni yenn saa yi si yenn saa yi mën nañoo waaw VAR am na d'accord dama ne def lu wóor moo gën lii lam-laame du dëgg voilà arbitre dem nañ vigilant VAR dong am na fa mais terewul làmb coow nga fa de waaw ba coow làmb dem coow moo ci côté technique ñoom ñaar kan nga xalaat ne moo ëpp technique. Modou Lo technique gën a mais Ama Baldé bandi la moom agresseur la moom géem moom day géem ci làmb ji moom bàyyiwul dara waaw Ama dafa naqaree bëreel. dafa naqaree bëreel tey bu la neexee ñu bëri daañu dégg seen analyse Modou Lo moo dàq bëri mais Ama Baldé képp ku mën a bëri bañ naan jaaxal na la Sénégal moom bar bi sifflé mun na la daan facilement dem yoonam. loolu lan moo koy maye. parce que moom xoolu jël bu rafet xoolu sud bu rafet moom dañ tàggalikoo lay bëri ak yow waaw kooku li muy def du ci ragal du ci tiit waaw. bëri bu sàcc daal la yor daal lu ma dégg. bëre mbalit dëgg la yor waaw mbalit bi moom lu ne nga ci gis waaw mbuus baag dàll baag. le fait que amateur yëpp bokk même question que ne mën nañoo tàqalikoo ci 5 premières minutes en tant que bërekat ñuy say adversaire donte doo bëreeg Ama d'accord nga si ak ñoom wala. ah man góob ma sax mat 5 ans. góob ma ko noonu. ah góob ma ko de dëgg yàlla xëy na nag peut-être yàlla moo xam suba ku ci nekk li ngay andi mais ku xam Ama Baldé xam Modou Lo jom ji ne ci Modou Lo xam nga bu arbitre sifflé xam nga ak li mu bëgg a def di ko defi Ama Baldé ñëw tonneur la xam nga ah man gëm naa nañ daje moom même bu dajul gëm naa nañ jiwaloo non ma gëmuma mu yeewee ci xeex sax combat bi waaw yéen mën ngeen a jàpp dafa jeex ni li muy sol dafa xat fa ngeen bàyyi xel ci loolu sentir yaram bi waaw damay bañ nag mu sumeeku tax xam nga ngeen naan daa sekkee teg yooyu waaw. ah. est-ce que bëre bi méngoo na fausse garde normal. non ku ci ne xam nga ni dafa am ñaari pieds yoo xamante ni bu ñu taxawee pour bëre bi dafay yomb mais am na ñoo xamante ni moom laa wax chaque fois Modou Lo pied boo teg mën na ko mais Ama Baldé game la. day gamer la daal. mu gamer la moom. mais ki bëri bi aussi tamit amul lu mu koy handicapé si bisu. ñoom ñaar ñëpp a gëj a bëre bu leen ci diitaan benn at dong lañ ci rawante ñoom ñaar kon bu leen ne Ama Baldé ñoom ñaar ñëpp a yem benn at dong la ko rawee kii 4 ans kii 5 ans n'est-ce pas. Ama ngi jàkkaarloo yow Modou ngi jàkkaarloo yow lan nga leen di wax. ñu bëre ko ci jom fulla ak fayda te gëm naa ne loolu moo fay am waaw sama kàddu gi mujj gi nag mooy ñaan yàlla Ama Baldé yàlla may ko ndam. waaw le 12. Eumeu Sène ak Tapha Tine. waaw man foofu laa xaar incha allah. da ngay xaar ñu tos ñi nga jël. ah mais waaw mooy yoon non foofu laay xaar ñëw stade taxul nga bëre ak ñoom ñàkk ñëw stade taxul nga bañ a bëre ak ñoom
foofu daal laa xaar incha allah rabbi. macha allah waaw bu ñu tasee rek ngay jël téléphone nag gars yi ñu ngi koy kaas journaliste yëpp ñoo ngi koy kaas lan moo waral saa kees yow doo jël téléphone. yow yaay kan. parce que dafa am journaliste yoo xam ne ay seytaane lañu. journaliste yi waaw ñu bëri ay seytaane lañu. ba nga identifié ñoom. Lirou Diane xam na leen te wax na ma leen ay seytaane lañu. ok mais dernier kàddu ci mbëri ban message la ñu mën di jox parce que dañu gis amoon na ci sa combat bu jege see fii tension bi ba ménage yeeg tëkku yeeg yooyu da ciy am nan lañ mën a def ba loolu dañ ci làmb parce que bëri na diggante yu muy yàq avant làmb. nga jàpp ni ci yenn jotaay yooyu buñ ko génnee ci làmb dina neex. loolu yóbbu làmb ci non nit mën ngeen a mën ngeen a waxante xam nga ça n'a rien à voir ñu dépassante du dëgg mais xam nga tey ki tëgg làmbam ba làmb jëne salaw te ñëwagul day tiit waaw làmb dafa am coow dafa am lu yelloo dafa am loo xamante ni lii la baaxoo foofu lañ ko fekk mii neex nañu fexe ba dolli ci ñu bañ koo wàññi xam nga du téye tamit respect xam nga ak kon ku ci ne xam yaay kan xam nga ñu doxal ko parce que tamit promoteur bi tëgg làmb bëggul perte mbër bi bëgg bëre bëgg na daan te bëgg na taaral làmb ji même bu amul mbooloo bëgg na ko waaw. mais Modou Anta bu ñu ñëwee ba dem te waxuñu si combat Lac de Guiers ak Siteu dafa am leneen lu muy nul Lac de Guiers ak Siteu le 19 combat boobu parce que Siteu jot ngeen laale te kii bëreeg moom sa frère la muy Lac de Guiers 2. waaw yàlla ko la da ngay faxas mu daan loolu laa ko ñaanal. xale ba ngi jën waar di liggéey de. waaw dama ne Siteu mbër la kenn du naataabale mbërëm parce que bu doon mbër tey wala mu nekk benn genre mbër boo xam ne gëmul boppam goo ma ne tey dina bëri Lac de Guiers du dëgg waaw mais Lac de Guiers moom amul looy entraîné wala loo mën a mel nga ñëw mu jaaxal ko. mais bëri Siteu dégg naa fi bëri coow. bëri Lac de Guiers a gën a métti moo gën a compliqué. mais jot nga laal ak Siteu. Siteu. ginnaaw am na benn mois nga xam ne bëggoon taxali koog Siteu rek pour mën a am jàmm. man du ma wax sama loolu waas na mais dama ne bëri Lac de Guiers ci histoire làmb bokk na ci li gën a métti gën a compliqué. mais dans ce combat ban cas la gën a mën a. Siteu la gën a danger nañu waxante dëgg du cas de Guédiawaye rek wala maa faral Lac de Guiers Siteu nag am na ngëm-ngëmam am nay mbokk am nay saaf bii ñëw peut être nañ ko waajal dinañ ko wax yoon bi muy jaar waaye Lac de Guiers moo amul benn pax. loolu da mooy sama pax ba moom mooy sama problème. Lac de Guiers moom naka lay bëri mën jaar amu fa. Lac de Guiers moom mooy loolu rek mi ngi noonu rek nañ ko bàyyi yàlla. maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam lu jël 7-8. kontaan naa si yow. waaw bàyyi leen ma dem leen.